xelam demee ci soxna Xari Jóob am lu ko échappé lu ko rëcc ci li sëñ bi doon wax sëñ Massamba daal di ne waxi sëñ Tuubaa sama xel di ne ci kenn ba am lu ma ciy rëcc te loolu luñ moo jaale doomu aadama la kooku ko loola moom dama koy daal di yewi moom daal di wax soxna daal di ñëw ànd ak soxna Faati Xari Jóob ba ci sëñ Tuubaa mu nettali ko ci li ko xew ne ko soxna Faati Xari mii kat da nga doon wax ak man ci xaside yi am loo may wan sama xel dem ci moom ba am lu ma rëcc ci li nga ma doon wax léegi nag mi ngi nii moom jox naa la ko moom man daal dara dootu dox sama xel sama digganteeg yow sëñ bi jël ko jox ko sëñ Gaawaan mii magam ca la am soxna màggat nga xam ne moom sëñ Mudu Faati Xari ñoo bokk benn ndey waaw ak soxna Buso ak rakkam yooyu nga gis ne kon loolu ba tey jii kenn mësu caa àgg ci ak taalibe bi waxtaan ak sa sëriñ sa xel dem ci sa soxna nga jël soxna sa yut sëñ ba toog loolu sëñ Masamba ku sori la ci ak murid sëñ Tuubaa daa wax ne Masamba laa li Masamba himmatun si wa himmati mu ne Masamba amut yitte mooy sama yitte nee na ñett yi nit di jaar ngir am ngërëm yëpp sëñ Masamba jaar na ci ba àgg ci njobaxta ñett nee na diggante doom ak baay diggante taalibe ak sëriñ diggante mag ak rak nee na bu ci ne beru naa ci gërëm ci sëñ Masamba jaar naa ak man fi doom di jaar ak baayam ndax xam na ne maa ko tudd gisut toon baayam gis nga jàpp tiimug jullik farata tiimal jullik farata sëñ Tuubaa benn yoon la ko mas a def ci àdduna mooy keroog bi muy tuddi sëñ Masamba ndax booba pataar la xewe te booba ndox yombut ci jamono yooyu waxtu takkusaan jot sëñ Abdourahmane loo ko doon gunge ak maam Thierno nee na sal ba ko ñaareel ma tiim naa ñaareelu yoon ñu ne ko lan la mu ne booba damay sanc koso nee na ñaari yoon la mës a tiim sëñ Maamun bi mu amee ndox fay na julli mu tiim benn ba mooy ba ñuy tuddi sëriñ Masamba ànd ak sëriñ Daam santu Sidi Bamba ba ca des mooy atam ba muy sanc koso dañuy rooti Tuubaa at ma mel na ne kaso dadaa saxoo naafila fil quraani ci jëpp weeru koor ji li maana waani ji li maan deesu ko jam moo maandu masiifu ko gàggante biir moo waandu kon sëñ Masamba sëñ Tuubaa ko tudde ko Masamba Anta Ceebo Masamba Anta Ceebo moomu moo jur maam Samba Mariama ci maam moomu ci ngeen daje ak soxna Bali sa bàjjan waaw soxna Bali Muntaxa ca maam moomu di maam Samba Mariama moom la ñuy wax alwali shahid alwali as shahid li tax ñu koy wooye alwali mooy bi muy tagg soxna jaara daa annoncé sëñ Tuubaa te boobu sëñ bi ñaari at yi nee nañu yées na ko nee nañ yées na ñaari at moo tax ñu koy wooye alwali li tax ñu koy wooye as shahid mooy dañu koo rey te fekk na booba xaadiriyee la woon am ñu ñëwoon jamono yooyu di forcer ak tijaan yi ñu ne ci xarim Ahmadou Cheikhou Ba lañ bokk xamuñu ñu mu doon waaye daal ron garab gi ñu ko fekk muy jàngale moom maam Samba Mariama fi lañ ko fekk jël bakkanam waaye la ci kéemaane mooy waxtu yoor lañ ko def ñooñe ba ñu dëppee di ñibbi dañoo fekk keroog yoor gi takkusaan lañ dëpp waaye ker ga tuxuwut mi ngi tiim jëmm ji ker di ko keral ca lañ xam ne def na lóob laal nañ laalaaki kooku mooy maam Samba Mariama kooku moo njëkk a taarixal soxna jaara maam Samba Mariama moomee moo jur Masamba Anta Ceebo waaye moo jur soxna Faati Isa Jóob mii wajuru a Cheikh Masamba ñoom nag soo leen toppee dañuy dem ci Madun Penda Buyo dañuy dem ci Maxtaar Numbe mi nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne mooy sangub jamonoom ci suufus Kajoor Maxtaar Numbe mi nga xam ne 18 safar gaaw bi sëriñ bi génne 19 safar moom Maxtaar Numbe moom ci kër Maxtaar Numbe la Sëñ Tuubaa yenn Sëñ Tuubaa bi mu génnee 18 safar fanaan jeewal bi mu xëyee di 19 safar ca dimanche ja wa baada ma qaalu maxiilan daxala fii nasmi maa bihi unilu madxala loola xaylu la mooy kenn la foofee ci kër Maxtaar Numbe la Sëñ Tuubaa bindee asmaa ahlu badri Maxtaar Numbe moomu ak Mama Xaram seen magante ay ñetti at rek la ay xasin la Mama Xaram gën a adduna juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent la dund sëñ bi xabar noo ngi ñaan boo naree gàttu fan na la ci suñ borom tegal benn muy téeméer sa maam jooju
waaw ay xasin la maam ma xaram dund sëñ Fallu nee na mooy sunu ma àdd naan waaw waaye sa maam jee di Maxtar Numbe gënee adduna jeey xasin moom 5300 la dund waaye xoolal Maxtar Numbe ni mu mel xoolal sëtam yi 5300 la dund fii jeey xasin sëriñ Bachir mooy wax xijratul muxtaar yi mawlidu jaddi kokkihi muxtaar yi wa humruhu jaddan yahullu ilma wa awrasa xisban wa afada xunma kooku mooy Maxtar Numbe mooy maami sëñ Masamba kon sëñ Masamba mi ngi noonu jëmm la joo xam ne itam Sëriñ Tuubaa moo ko doon liggéeyloo ci xaside yi waaye am na ab nettali ci laay daaneele bu ci xew mooy sëriñ bi dafa bindoon génn xasida di ci deyaale ak boroomam bi mu ko bindee ba noppi kenn tegu ko bët sëñ bi daa noppi gas suul ko sëñ Masamba bind ak xasida di ci ñaan sëñ Tuubaa li muy ñaan boroomam arfan bi arfin ñëw yot ko sëñ bi bi mu ko gisee loolu def ko aal mu dal di tëju laaj boroomam mu ne ko Masamba li ngay ji gis na ko li nga ji te saxagut sax gis na ko kon bàyyee ko tool bi mu di ko deqi di ko raado di ko taxawu te mooy xasida yi ne ko xasida yi ñëw nañ fi ne Masamba moo leen mën a defar ay jëmmu lañu yoo xam ne amaguñu ruu waaye su leen maasee nag def ci ñoom ay ruu keroog la ko sëñ bi boole mbooleem lu mu bindoon jox ko moo tax sëñ Musaa Ka ni mës la noppalu mbooleem lu Bamba taalif bind na lépp moo doon aarif boole di bind di maas sëñ Masamba ku ne xam na ni ci karaamay sëñ Tuubaa yi la bokk ku bari woon baatin la sëñ Musaa Ka nee na nekk nañ Daaru Manaan Jolof ma tawat nee na sëñ Masamba benn kaas warga la ma faje mas na maa defal fa Daaru Rahmaan xarbaax yu rëy yoo xam ne doy na kiimaan booba damaa wopp ba xaw caa faatu mu def saab docteur ba teemaa faatu ci benn kaasu warga la ma saafara bi lay baccee mbër mët la kaafara bindal ma ab dénk solal ma ab sabadoor bu gore boo xam ne baraaya la bu foor alayka ya Muusa bi taqwallahi wa adami alxaflati an ilahi bi qadri xaflati an illahi muhin taatika sulmatun min xibbillahin jërëjëf Mbacke jërëjëf yàlla ba fi Seex Masamba Seex Fallu jooy na ko ngir dugam ak baayam ba keroog la Seex Bamba naan Sëriñ Masamba Sëriñ Masamba Sëriñ Masamba ku sopp Sëriñ Masamba Mbacke defal nañu màggal bàyyi Seex Musaa Masamba keroog la Seex Bamba naan Sëriñ Masamba lu ma war a bind naa ko loo war a génne nañ ko génne ca mooma at la génne a daay xul fa daayiru maa ko bindal sànni jaay dangu mbe xabaana ku daa jaamu yàllaa ngi Sëriñ Masamba ku daa jokku bokka ngi Sëriñ Masamba ku fonkoon Sëñ Tuubaa fonkoon i waa këram fonkoon kitaabulaay maami Abdou Xafoor tedd naa waaw góor jërëjëf Sëriñ Cheikh alayka ya Muusa bi taqwallahi wa adami alxaflati an ilahi bi qadri xaflati an illahi almuhin taatika sulmatun min xibbillahin xool sëñ Masamba ni muy waye daanaka ay dénkaane sëñ Tuubaa benn la waaw alayka ya Muusa bi taqwallahi wa adami alxaflati an ilahi bi qadri xaflati an illahi almuhin taatika sulmatun min xibbillahin waaye suma aqbalat lillahi salaam sahaba mudbiran wa xaala wa salaam moo tax sëñ Masamba mi ngi noonu ku tabe la woon sëñ Musaa Ka dane bàccey garab gu sedd kerte guddul maa ngi siyaare sëriñ Amadou Sougou moom sëñ Mama maa ngi siyaare mboolem ñi agsi ñëpp bàccey garab gu sedd kerte guddul te neexi doom danjaama gaa ngi yombul ku dem keram ronu ko for ay junni ku yéeg ca kaw bàcc ko am ñoo yónni kon sëñ Masamba du ma mën naa jël léppi waxtaan wi sëñ Ibrahima mën naa jël léppi waxtaan wi waaye nag isaaru sukru dañu koo santaane kon mbokk yi nanu xam ne tey ñi ngi ci bis bu tedd te sëñ Ibrahima kenn mënta wax ci moom te waxoo ci xasida sëñ Masamba kenn mënta wax ci moom te waxoo ci xasida
man de gis naa ba tey jàng naa ci histoire ak ci taarix ak ci gëstu ba tey waaye mësumaa jàng mukk wala ma gis ku jekkoo ayatul quraan yi ni ko si Abdul Ahad jekkoo ni mu jekkoo alxuraan mësumaa gis ku jekkoo noonu alxuraan moo ne moom day wax nañu ne xelam neexutoon ci waxtu njàngam waaye sëriñ bi moo ñaan taf li ci gémmiñam moom sëñ Abdul Ahad direct naka noonu itam xasida yi sëñ Tuubaa yi itam gis naa ba tey ku man xasida ak dégg ko waaye gisuma mukk ku jekkoo xasida yi sëriñ Tuubaa yi ni ko sëñ Abdul Ahad jekkoo ci ay waxtaanam muy alxuraan muy xasida kon nag bisub sëñ Abdul Ahad boo ci waxee xasida wax ci sëriñ Massamba kon wax nga lu wax noo ngi santaat ñëpp noo ngi gërëm ñëpp maa ngi beral nag ak cant ak i ñaan sëñ Modou Mamoun Lo mi nga xam ne mën naa wax ne mooy sama buntu fii moo ma booleeg soxna Maam Faty man dama ne ko soxna Faty bu ma ko dégg téléphone sax bu ma dégg man naa lay dégg rek nga di ma ko dégtal doy na ma sëkk waaw ndax cër bii ak bis bii ak temps bii muy jël ma di ko jël di ko fi def bu foor la ci ma